gis-gis. naafiq nag baatub xarab la waaye li muy tollool ci wolof mooy nit kuy nax boppam rek, ndax mooy koo xam ni la muy wane ca kaw bokkul ak la mu gëm, bokkul ak dëgg-dëgg na mu mel, day jéema tuur lëndëm nit ñi rek. naafiq nag bokk na ci nañu koy xàmmee mooy nit ku bëgg a jubóog ñépp gannaaw ba ñépp jubuñu, képp ku jubóog ñépp juboo. bokk na ci melokaani naafiq itam mooy nit koo xam ni day wan nit ki ak cofeel te fekk ab safaan rek la ko ëmbal. koo tudd mu ne la sama waay la, bëgg a xaritoog ñépp di wane mbaax aku yiw ak jikko ju rafet ngir bëgg nit ñi yëkkati ko, te biir ga fees dell akub safaan ak jikko yi ñaaw. bi ci gën a doy waar nag mooy kiy wane ak njullit te gëmu ca dara, ndax day nax boppam di nax moroomam waaye mënula nax boroomam. te ñooñu yàlla tëkku na leen ci alxuraan fu baree bari, ndax sunu boroom nee na naafiq yi day fa gën a xuut ca sawara lanu jëm, wala fa gën a suufe ca sawara lanu jëm. innal munaafiquuna la darakat asfali min naar. yàlla wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko saa bu la naafiq yi dikkalee ni la yow de gëm na ni yow la yàlla yónni, yàlla moom xam na ni yow la yónni, waaye na nga xam ne yàlla seede na ni naafiq yi loolu ñu la wax gëmuñu ko, du dëgg ci ñoom. isaa jaaka almunaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullahi walaahu yaxlamu innaka la rasuluhu walaahu yashhadu inna almunaafiqiina la kaasibuuna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na melokaanu naafiq wala màndargay naafiq ñett la. bokk na ca koo xam ni saa bu la joxee rendez-vous fausé ko, saa bu waxtaanee neexal waxtaan wa, bu maanaam boole ca lu ca bokkul, saa boo ko wóoloo mu wor la. ayatul munaafiquuna salaasa: isaa waxada axlafa, isaa ahdasa kasaba, wa isaa antumina qaana. naafiq nag day lu bari ci sunu jamono jii. li ëpp ci nit ñi lañuy wane tey bokkul ak nañu mel dëgg-dëgg. nit dafa lëndëm lool, waaye nag sunu boroom nee na ku nekk yaa gën a xam ñépp sa bopp. balil insaanu ala nafsi basira. sëriñ Musaa Ka nee na naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono, jàngal isaa laqat lazina amano. bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, te buñ delloo ci réew ma mel ni kooba. waaye sëriñ Tuuba mëneesu koo nax, mëneesu koo njublan ku tawlu day tax. naafiq nag day lu yéeme, te jikkoy naafiq nit mën na cee am dara sax te du ko yëg. kon yàlla ñu suñ borom musal, seetal ñu ci wecc te saxal ñu ci dëggu, teg ñu ci siraatal mustaqim. Saar Saadix taalib borom Madina.